kii sama xol ba amatul leneen lu ma ci bëgg xoolal ku la wax ni mu am bëgg na keneen wala leneen lu Moustapha xoolal sa fan mu la nee na Moustapha moo nekk sa biir xol dara nekk ko dugul daal du alal du kër du jabar du toog daf ñu wan exemple wa fi aqli nee na sama xel bi yëpp ci nekk mooy Moustapha ndaxte nit ñi ci liggéey bi nekk sa xol moom rek ngay xalaat mu ne man xalaatuma kenn du Seydina Muhammad wa fi ismi kullihi nee na amul Moustapha mooy daw sama biir jëmm yëpp istinaari xam ngeen ñun ci lépp jàngale rek pour ñu bàyyi xel nan war a bëggee Moustapha ak lan la ñu war a jaral lan la ñu jaral tey jii ñun dañu war a toogee toogaay asxaabu rasul ndaxte ñoom dañu ñëw si béeku jàppale Seydina Muhammad ci tool muy góor di jigéen moo tax Fatou Mag wax nañ ko fi ba mu amee Seydina Muhammad guddi googu fan la fanaan ci xabru Xadija dara boobu rek fan la ko samp ci xabru Xadija la ko samp ndax mi ngi fàttaliku ba muy metti Xadija moo ko jàppale moo ko taxawul accompagné nga ci gàllankoor Xadija keroog ñëpp bëggoon nañu keroog Moustapha France si seen néeg mu ne leen mukk day victoire yi daf mel daf koy tibb yi Xadija wala samp drapeau bi ñëpp defe day fanaan ci ne keroog fa la tëdd di fàttali kooku ko jàppale kon góor bu toll noonu kan moo koy góorgal di def ci moom teraanga mu lay seetaan mukk moom dafay wane cofeelam ci Moustapha amul ci complexe day dem ba jeex di jaay di wane cofeelam ñi fi toog ñëpp xool leen ay xale yoo xam ne kenn la ci boppam weexoo ñëpp ay xale yu ndaw mu am ñii la defar ku ki ci xolam tey Moustapha moo ci nekk ñëpp dañuy fanaane di ñëwaw ñoom ñu nekk yi ci côté yi yéen di fanaane ñoom après di ñëw di fàttali Moustapha ñoo nga Podor ñoo nga Thiès ñoo nga Dakar ñoo nga Sëb te xoolal seen tuuti ci dara tànn Seydina Muhammad di sëddi kii wa Ixlaas ñoo ngi Mauritanie rawante bi nit ci sopp Seydina Muhammad ñun ñëpp dañuy ñëw wàllu Seydina Muhammad lu tax tax dafa Seydina Muhammad dëgg ko yaatal na ji addu fekina magaan